asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a laante biir ak yéen di leen di soññ suñu bopp ci ngeen gën a bàyyi xel ci nooni yàlla ak nooni lislaam yi nga xam ni soo leen di seetlu dañuy mel na till walla bukki yu muuroo deru bëy nekk ci biir gétt gi. till yu muuroo deru bëy jur gi duñ leen foog, dañuy jékki-jékki rekk dal ci seen kaw bala ñu koy yëg fekk booba faagaagal nañ leen. ñun ñépp nag am nañu devoiru rawale suñu bopp, rawale sunu njaboot ñi nga xam ni nangu nañ cee wéye suñu ndigal. moom la suñu boroom tabaraka wa taala di wax naan qu anfusakum wa ahlikum naaran. na ngeen musal seen bopp ak seenu njaboot ci safara. noonu yàlla yooyu nga xam ni iblis la ñuy liggéeyal, ay sataniste lañu, nga xam ni seen liggéey li ci gën a am solo boo koy seet mooy ñàkkal fayda ci lislaam loo xam ni lu am fayda la, di yokk daraja loo xam ne ci lislaam amul benn maana, amul benn njëriñ. loolu mooy seen métier. bés bu ñu xëyee suba seen yitte yépp mooy seet li ñuy tudde ay fondamentaux, ay ponk yu dëgër ci lislaam, ay pas-pas yu rafet ci lislaam, ñoom la ñuy màbb wëlbatiku nag di jéem a saxal loo xam ne li amul fenn fuñ ko mën a laye. du ci alquran, du ci sunna, du ci maanaam ndonoy mag ñu rafet ñi sax loola figuré wu ci. su may wax ndonoy mag ñi mooy jom, ngor, kersa, sutura, teraanga, wëllëre, yooyu nga xam ni bi lislaam dikkee daf leen a intégré. loolu sax bokkul ci seen comportement. boo leen xoolee ay nit la ñuy doon yoo xam ni seen màndargay zahir dara xemmem lu ci lislaam. moom ngeen di seen ci réseaux sociaux yi, moom ngeen di dégg ci rajo yi, moom ngeen di seen ci télévision yi. nga xam ni programme bi ñu am programme bu rëy lay doon. du ñu feeñal mukk lu rafet. xoolal télévision yi, bërëb buñ fa demoon sax ñu fay wax lu nuru diine, la nga xam ni moo fay diine sax suñ fa doon jàngum alquran wala ñu fay jàng xasida wala ñu fay def yeneen xeeti jaamu yàlla, loola duñ ko wane ñoom. au contraire, ña ngay wone fu ñuy baataree xaalis, fu ñuy takkee takkaay, fu ñuy defee ñaawteef. loola la ñuy wone pour lan? parce que dañu bëgg mu banaal, dañu bëgg nit ñi di ko gis ba seeni bët miis ko. loola mooy tax mu neex a wesaare, ndax suñu koy def da ngay mujj yow buñ koy def du la déranger. loola buñ koy def ci sa biir kër du la metti. waxuma la nag kàddu yi nga xam ni moom la ñuy génnee ci seen gémmiñ yi. mooy iblis ni mu amee ay shayatin ci jinne yi, ñuy fàdd nit ñi, di sadd nit ñi, di jommal nit ñi, am ko ci xeeti yeneen bindeef. noonu la ko amee ci doomu aadama. moom la ñuy wax shayatinul insi wal jinni. yuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli xururan. nee na dañuy joxlante ay kàddu yoo xam ne yi ay nax képp ñoo ca nekk. ñoom luñ la wax fen la, luñ la wax ay nar la, waaye danañ fexe ba di ko jubal ba nga xam ni loolu ñuy wax wa zayyana lahum sheytaanu amalahum. seytaane da koy rafetal, taaral ko, décorer ko, orné ko ba nga xam ni yow da ngay jàpp ne lii wërta mën a doon lu bon. te seen kàddu rek bu ñu waxee lu dëng
nga taxaw ne dama koy dindi wala dama koy weddi ñu ne maandu baatu maandu mooy lan l'islam de maandu bokku ci nga noppi ci lu ñaaw xanaa moos lu mu gàtt-gàtt nga jël xadis ba ne man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ad'afu l iman xanaa loolu lu mu tuuti war nga ko mën waaye ñu ne la maandul waaw pour lan bëgg ko gën a banaliser rek bëgg nga noppi say moroom noppi loolu ñuy def moom di sax am na ci ñu àgg sax ba naan di ko askanale yenn nit naan maandu moo gën julli déedéet xam nga ñaar boo leen di comparer dañuy bokk loolu ñuy wax confusion de genre moom la ñuy def dañuy jubli ci rek jaxasay nit xelu nit ñi bu ko defee ñu naan la maandoo gën julli faf nga daldi téye sa làmmiñ téye sa loxo téye sa bët na nga muus ñu yeew la ba nga dëgër daldi lay takk teg la fa leen neex ñoom ci kaw lan ci baatu maandoo confusion de genre ñaar yu bokkul maandu wàll la julli wàll la maandu wàllu la julli wàllu la jullit daal moom julli li mu représenté ci moom jotewul ak la muy maandoo dara nit mën nay julli te du maandu nit mën naa maandu te du julli ñaar yu bokkuñu kon confusion de genre pour gën a nëxal xelu nit ñi képp lañ ci jublu mbokk yi seetlu leen ngeen settantal réew mii ñu nekk ndax di ngeen fi gis ci catégorie yi ma leen wax lu ko génn benn catégorie bi dañoo bari lool ñoom passé nañu 50% soo leen doon natt ci gis-gis maanaam téeméer boo jël da nga ci génne daanaka juróom fukk yu mel noonu soo bañee juum nu ñu mel dañuy judd ci mbir yaru ci mbir màgg ci mbir ñu toqañtal leen ca daanaka dafay nekk ci seen biir deret te yàlla dimbaliwu leen ñu am xel mu ñu mën a faram-fàccee amuñu njàng mu ñu mën a faram-fàccee ba nga xam ni leneen lu dul loola ñu nekk mënuñu koo jàppe muy dëgg bu ko defee saa yoo leen indilee lu safaanoog loola ñu nekk da ngay daal di soppaliku yow seenub noon yow yaa ñëw di màbb loo xam ne lii ca la ñu fekkoon seen baay fekk ca seeni maam nax yooya dafa yàgg te boole kook soo ko bëggee dindi loolu nga xam ne ci la ñu juddu yaru ci màgg ci ba am ci ñeent fukki at juróom fukki at yaakaar jooju nga bëgg a tas ci ñoom moo tax da ngay soppaliku seen noon parce que dañuy bëgg nag nax yooyu waaye nañ ko bàyyi mu continuer di ay nax dontey nax la ndax nag soo ca jógee ci lan ngay demaat loolu mooy seen problème ñoom gëmuñu ne boo génnee ci loolu mën ngaa dem ci lu ko gën soo tuubee dem ci loo xam ne lii suñu borom da lay jéggal yeesal la nga dem ci li nga xam ne da lay jural yoonu texe kon kooku yoonu texe woowu nga koy joxoñ moom day jàpp ne yow yaa nekk ci lu bon yaa bëgg a dikk màbb loo xam ne lii màbb ko daganul muy benn catégorie deuxième catégorie bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo saxaloon loolu ña ko saxal wala seeni baay saxal ko wala seeni maam saxal ko ñoom ñu nekk ci ñoom di ci jëriñu parce que dofal nit ñi réeral nit ñi sànk nit ñi yeew ay buum ci bëti nit ñi ay sagar ba duñu gis ngir nga mën leen a wommat jëme fa leen neex ñooñu boo dikkee ni ñooñu nga xam ne ñoom nga yeewoon seen bët yi dama bëgg nga tekki buum sagar wi nga yeewoon seen bët libéré leen moom itam day doon problème ci moom ndax moom ci loolu rek la doon dund xamul leneen amul métier jëfandikoowulum njàng amul benn source de revenu loo xam ne da ciy xëy am ca loo xam ne lu ko leew lay doon kooku métier yépp moo doon nax ay nit di jëfandikoo ñooña kooku boo xëyee suba ne ko loola day jeex day dakk mais kooku it day soppaliku sab noon moom itam donte moo la gën a xam ni li muy wax du dëgg du yoon moo la koy gën a xam nag moom parce que muus ga mu muus ba mën a nax ñële gën leen a réerantal moo lay xamal ne la umpalewul ni li mu nekk du dëgg waaye wax gi nga koy wax yow du ko arrangé moom du ko arrangé mu amaat beneen catégorie boo xam ne bii itam ñoom it xëy na réeroon nañu ba ñuy xale réer nañu bi ñuy nekk ay waxambaane réer nañu ba en tout cas dem nañu ba yàgg ñu am lu ñu leen gëmloo woon waaye teewul nag yàlla digal na leen dimbali na leen am nañu xel intelligence sagesse
boo xam ne bii bés bu ñu yemee ci leneen lu safaanoog lañ leen gëmloo woon danañu ne tekk méngale ñaar yi. kooku génn ci lëndëm da koy yomb lool saa yoo ko wonee lu safaanoog la mu nekkoon mu gis ne lii mu nekkoon bokkut ak lii ñu ko won day daal di tànn bu baax ba su ko defee kookaat moom génnee gi nga koy génnee ci lëndëm di koy dugal ci leer lu yomb lay doon parce que yàlla leeraloon na xol ba leeral xel ma mu jëfandikoo xelam jëfandikoo la mu xamakus néew ci xam-xam su ko defee dana mën a comparer ñaar yi bu njëkk bañ ko miinaloon tàggat ko ci tonki ko ci ba mu màgg mu xëy suba gis dëgg day bàyyi lépp lu mu nekkoon dem ca dëgg googee te xam ne dëgg googa moo ëpp njëriñ. am na nag koo xam ne kii moom mooy xëy na 4e bi kooku mooy ki nga xam ni moom dafa judd ci leer yaru ci leer màgg ci leer kooku tamit nu mu mën a def rek doon noonu ka ca des parce que kookee ak ka ko réeraloon ñoom ñaar kii taxaw musta nekk ci bon googu ñu nekkoon musta nekk ci réer ga ñu nekk musta nekk ca njaaxum ya ñu ne ku mel noonu moom itam du xala mënante ak ñooñu du mënante ki nga xam ni kii dafa gëlëm ki gëlëm ak ki gindiku nu ñu mën a mel rek faawu ñu doon ay adversaire wala boog ay opposant du ñu mën a juboo ci mbir bu ko defee nag ñooñu da nga leen seen ñuy baaxal lu bon yi xaraam yépp dañ koy daganal di daganal sàngara di daganal njaaloo di daganal ngóor jigéen di daganal fen di daganal lekk alal ju lewul yooyu moom lu banal lay doon ci ñoom dañuy jaxasoo nag def ay mélange de genre ba tey mu nga confusion de genre ba tey dañuy boole soo leen gisee ña nga naan l'islam ña nga naan yàlla ña nga naan sëriñ diw te boo leen gisee ci lu bon rek nga leen di gis ñu koy def ñu ngay njibar ñu ngay xërëm ñu ngay fen ñu ngay dige lu ñu mënul ñu ngay lu ne dañ ciy xeeti dugg yooyu bu ko defee ñooñu ñu jara moytu lañ mbokk yi xam nga koo xam ni kii dafa bon mbon goo xam ni gii moom dafa fés di ko wax di ko jëf kooku mën na am danger bariwul yàqam du bari ci société ndax mën naa am nit ñi su fekkee ne yàlla dimbali na leen danañ ko ràññee bu baax xam nga ku nekk ci ay télévision wala ay réseau wala ci anam bu mu mën a doon wala ci biir dundum bi muy jaxasoog nit ñi nga seen ko muy naan sàngara wala muy moy wala muy sàcc wala muy wax kàddu yu ñaaw di saaga nit ñi di xaste di def yu bon kooku xam nga ko ba étiqueté ko noo mën a def moytu ko di ko moytuloo sag njaboot kooku nag nu mu mën a mel man moo ma gënal man ki nga xam ni kii day woote woo diine yor image yu diine mel na kuy waxal diine mel na ku taxaw ci taxawaayu diine mel na da koo donn mel na te fekk booba la muy yàq moo ëpp fuuf parce que kee mën naa am suy yóbbu tamit du yóbbu ñu bare te kii bés bu xëyee suba mën naa yóbbu lu mu gàtt-gàtt kenn koo xam ni kii dana ko yóbbu ci réer wala ku nekkoon ci réer mu gën koo suuxal ca biir réer ga wala ku doon bëgg a génn sax mu faw féréwliwaat ko dugalaat ko ca bu ko defee mbokk yi ñu gën a am ab xàmmee ak ràññee ci suñu bopp ak ci suñu njaboot xam fi suñuy doom yi di dugg xam ki ñuy waxal xam ki ñuy jaxasool xam ban waxtu la ñuy dem loolu nañ ci farlu ndax dana tax nag su ëllëgee boo taxawee ci kanam suñu borom lu bon bu la laajee ci sa bopp nga tontu bu la laajee ci sa njaboot responsabilité ba nga tontu su ko defee loolu mooy mujjug doomu aadama gi nga xam ne gii ngërëm rek a ciy aj su ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.